أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله دلنا جامو سين بي ام فابرو ñangi delu ci wat di and ak yeen ci liñ doon def moy and ak yeen ci programme terminal bi ñi nekkon ci al-lughatul arabiyya don ci jang fan al-balagha xonnel len ci balagha liñ ci jang ci classe terminal moy ilmul badi' mu don sédélé ko ci ñaari mbir al-muhassinat المعنوية والمحسنات اللفظية جيخلون المحسنات المعنوية نكون المحسنات اللفظية تاي درس بينك مونيك سنو درنيل درسو تي فن بلاغة بني جانج تي كلاس ترمينال نخ نيار نيو ديسي موي الاقتباس اك براعة الاستهلال لول لني نرى عندك ينتهي تي فيديو بي بوغين أبسن مذكرة نندس الاقتباس دفكو تعرفنا الاقتباس سنكو وخيموي أن من المتكلم كلامه من شعر أو نثر شيئا من القرآن أو الحديث من غير دلالة على أنه منهما موي واجيغا خامن دافاي واخ مو خام دافاي وي ولا داي نثر دا اقتباس دي نيك تي ñaari yépp dina nek ci way dina nek ci nasr wajiga xamne mom moy wax mo xam way la wala nasr la dafa jël waxam ji lambale ko alquran wala ak hadith te leeralut ne lii nii alquran la wala mu leeral ne lii nii hadith la dafa jël waxam dëxañ ci alquran ci biir wala muy dolli ci hadith ci biir te leeralut ne lii alquran la leeralut ne lii hadith la waaye yow mi nga xam ne yay liir ba yegg ci xam ne lii daf ko coppatee ci alquran teg ko fii daka def iqtibaas ci alquran wala ci hadith la ko jëlee ñëw teg ko bi bu ñu ñëwee ci misaal yi dina gën a leer misaal bi ñuy njëkk a jël waji ñuy wax Abdul Mu'min al Asfahani dafa wax benn wax ne laa yaghurrannaka min adh-dhalamati كثرة الجيوش والأمصار إنما نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار عبد المؤمن الأصفهاني دفا وخمجي بو خولé da ngay xamné waxti daf ci def iqtibas ndax daf ci lambale lenn ci alquran la yaghurrannaka min adh-dhalamati كثرة الجيوش والأنصار بوم لا wor ci ngay togn ci bari soldar wala bari ñu lay dimbale nit bul yor ay soldal yu bari wala nga yor ñu lay dimbale ñu bari rek yobole ci nga japp ne ku la neex nga jaay ko doole togn ko daf ko lu la neex fatilikul ay alquran bi mi wax nan inma nuakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al absar ay bi indiwul ay bi lepp ay iqtibas bi xam nga ay bi lan la won ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار يلا درن وخال يوننت صلى الله عليه وسلم نيكو يو يوننت بول ياكار ne yalla xamut li nga xamne mom la toñkat yi def te moy yeferi moy weddi yi lay def ak weddi yonent yu da jitu ak lor yi lay lor ak lor yi tek culiti ak yenen yu du yoy ci ay moy yalla yi def ni dal xamal ne yalla mu leen di xaar ba bis bi nga xamne bis bu tar lay nek xamne dañuy xippi seen beuti dootul xefati ndax tiitaange gujji ki dayo ci mbugal mi ñi jakarlo legi nak mom lol indi moy inma nuakhiruhum li yawmin تشخص فيه الأبصار كون داغي خامن لي مو نيك اقتباس كون واخ دي سين لا كو جوخي داغي واخ لي لان لا ظاهرة الاقتباس لان لين دك اقتباس نك موي آية بي إنما نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار ني جوخات لا بنين مثال ابن نباتة دفا وقت بن خطبام بندون خطبة وقت بيرنه فيا أيها الغفلة المترقون أما أنتم بهذا الحديث مصدقون ما لكم لا تشفقون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون كون بو خولé ابن نباتة وخم دفا جël dara ci alquran dexañ ko ci biir waxam moy lan
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون مي جنج فيالا دي وخين سين ورسق مونج فيالا وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق تلول كنغل مثل ما أنكم تنطقون فيك سيكولين تينيين ني يعني من وخرك كون بولين سيكي سين ورسق مونج تيال kon ñaari misaal yi ci nasr la te dañ leen wax ne iqtibaas dina nekk ci sha'r dina nekk ci nasr ñi dem xooli ci sha'r iqtibaas foofu yi jël waxu ibnu sana al mulk dafa wax ne raxalu ci ay gaayam yu doon wax ñoo xam ne dañoo damoon bàyyi ko ne raxalu falastu musailan an daarihim ana baaxiu nafsi ala athaarihim gaaya daal laxas neen bàyyi ma fi falastu musailan an daarihim ana baaxiu nafsi ala athaarihim ma mujj nag des fi man di lan mooy di mislu am naqar ak tiis de xelaat ibnu sana mi dafa jël waxam lambala ci alquran mooy ci baytam chatru ñaareel bi aaya alquran lay junji moom la ko lambale mooy aaya bi yàlla di wax yonent ne ko fala'allaka baaxi'un nafsaka ala athaarihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa xëyna la yow yonent sallallahu alayhi wa sallam dinga am naqar ak tiis ci sa mbokk yi nga xam ne dañ la dumooy gëmuñ la te teg ci tamit gëmuñ alquran ji wala sa mbokk yi nga xam ne dañ la dumooy suñu wedde alquran ji xamuñ ko lool dina xawa tiis ci yow ibnu sana nag aaya boobu la jël làmbale ko ci waxam ji wax ne raxalu falastu musailan an daarihim ana baaxi'u nafsi ala athaarihim ba léegi danañ gis beneen shaa'ir abi jaafar al andalusi ba muy wax ci qasidam boobu ba yegg ci bayt bi wa ida ma shi'ta ayshan baynahum xaaliqi naasa bi xulqin xasani fekkee daf la neex ba nga bëgg dund ak nit ñi sooy dund ak nit ñi na nga dund ak ñoom ci jukko ju rafet léegi lii nii mooy satru bu ñaareel bi xaaliqi naasa bi xulqin xasani lool xadiis yonentu sallallahu alayhi wa sallam la jël mooy wa xaaliqi naasa bi xulqin xasani moom la def iqtibaas dugal ko ci waxam gi ma wax leen dara nag iqtibaas duut ne waa ji dafay jël aaya ñëmb aaya bu mat sëkk dugal lépp déedéet waaye daal lum ci jël loo xam ne dalay leer na la lii moom alquran la wala lii moom xadis la loolu dañu koy tuddee iqtibaas comme boo xoolee ci sha'r bii nii ibnu sana jëliwut aaya bi fa la'allaka baaxi'un ndax yëpp mëntu dugg ci woy bi ndax wax ji dangay xool num jàppande nga mën koo tëggee noonu comme shaa'ir bi wax ne qad kaana alladi xiftu an yakuna inna ila allahi raji'una li nga xam ne moom laa doon ragal mu am na ndax ki ma ragaloon mu faatu na kon nag li ñuy wax mooy inna ila allahi raji'una mu ngi junji aaya bi mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon li iqtibaas la bum jëlee ci alquran iqtibaas nag jeexitam mooy lan mooy taqwiyatul maana wa tawdihuhu wa ta'kidu day dëgëral maana bi da koy gën a leeral te da koy gën a feddali kon yaakaar naa léegi iqtibaas leer na ci seen bopp léegi nag dama leen di jox bayt bi ngeen wax ma leeralal ma lan mooy zahira bi ak muqtabas bi bayt bi shaa'ir bi dafa wax ne in kaanatil ushaaqu fi awtaanihim ja'alu an-nasiima ila al-habiibi rasuula fa ana alladhi atlu alayhim laytani kuntu ittakhadhtu ma'a ar-rasuuli sabiila ndeysaan bayt bi na ngeen tontu lu mu leen ci laaj ci suuf commentaire laaj bi ba léegi tamit falam yakun illa kalamhil basari aw huwa aqrab hatta anshada fa aghrab li nasr la tontu leen ko ci commentaire moom tamit bu ngeen feree tamit aaya yi ñaari aaya alquraan yi ak ñaari dagg yi ci xadis ngeen tëgg ci iqtibaas boo xam ne ngeen bind ko ci suuf commentaire yi su ngeen ko mënee yéen ñëpp ngeen def ñaari aaya bu njëkk bi mooy innamal mu'minuuna ixwa xoolal noo ci tëggee iqtibaas boo xam ne yow yaa ko kéryal sa bopp inna akramakum inda allahi atqaakum
moom tamit nang ci tëgg benn iqtibaas boo xam ne yaa ko defal sa bopp kullu ma'rufin sadaqa ci xadis la yow tamit xoolal noo ci tëggee iqtibaas boo xam ne yaa ko defal sa bopp az-zulmu zulumaatun yawma al-qiyaama nang ci tëgg benn iqtibaas yi yëpp boo pare nang ko yónnee ci commentaire yi wala boo mënta tontu yëpp tamit na nga tontu leen bàyyi sa morom mu tontu leneen léeg-léeg am na dars yu passé yoo xam ne am na question yu mu fa laaj ba léegi kenn tontuwul ko ci commentaire yi te xamu leen ne loolu dafay tayalloo kuy jàngale man su may jàngale su ma laajee ngeen tontu ko day tax ma gën a sawar ci ne yéen ñi yéen a ngi gën a intéressé wu ci li ngeen di jàng yéen a ngi koy xam ndax kuy jàngale ku nekk danga bëgg ñi ngay jàngal ñi xam la ñuy jàng kon pere nañu ci al iqtibaas njëkk ñuy jàll ci baraatul istihlaal dafa am lu mu leen bëggoon a leeralal mooy at tadmin al iqtibaas ak at tadmin al iqtibaas moom mooy nekk waa ji jël waxam jëlee ci alquran wala mu jël ci xadis dolli ci bokkut ak tadmin nag mooy waa ji dafa jël ci woyam jël woyu jàmbur dugal ci loolu moom mooy tadmin kon al iqtibaas moom ci alquran lay nekk wala ci xadis amma at tadmin nag moom ci woy lay nekk mooy jël sa woy jël dagg ci woy jàmbur dugal ci biir loolu moom yaakaar naa leer na seen bopp ma jox leen ci benn bayt rek doy na ñi jàll bu ngeen xoolee Antarat ibnu Saddaad dafa waxoon ne sayadkuruni qawmi ida alxaylu aqbalat wa fi lleylati zalma yuftaqadu albadru Antara moo waxoon bayt bi léegi nag Abu Firash alxamadaani moom bam ñëwee wax na benn bayt boo xam ne dafa def tadmin ci baytu Antara be ndax dafa wax ne sayadkuruni qawmi ida jadda jidduhum wa fi lleylati zalma yuftaqadu albadru satr bi kan moo ko waxoon Antara moo ko wax wa fi lleylati zalma yuftaqadu albadru mu jël ko dugal ko ci biir wayam kon lii dañuy tuddee tadmin mooy dafa am ki ñuy wax saabiq ak allaaxiq kan mooy saabiq mooy Antara moom mooy ku jiitu allaaxiq mooy Abu Firas nag moom mooy jël woy mi nga xam ne moo ko jiitu woon dolli ko ci woyam tadmin noonu la mën a demee mooy ku ñëw ci gannaaw shaa'ir bi ba pare jël woyam dugal sa biir woy benn mulaaxaza mooy iqtibaas bi ak tadmin mi ñoo ngi gënoon a bari ci nusuusu asru daafi wal inxitaat foofu la gënoon a bari ndax ku nekk xam na ne jamono jooj adab dafa deewoon kon léegi pare nañu ci al iqtibaas ak at tadmin ñi jàll ci baraatul istihlaal danañu ko tuddee baraatul istihlaal wala xusnul ibtidaa wala dhikrul mujmal bari na ay tur waaye du ci gën a siiw mooy baraatul istihlaal suñu ko waxee nee na mooy hiya an ya'ti naazimu aw naasiru fi ibtidaa'i kalaamihi bimaa yadullu min ala maqsuudihi minhu bil ishaarati la bit tasriix mooy waa ji nga xam ne dafay woy wala ki nga xam ne dafay bind di nasr dafa indi ci njëlbéen waxam loo xam ne day tegtale jubluwaayam mooy lum nara bind lépp dafa mel ni daf koy tënk ci commencement bi waaye nag junj rek lay doon du nekk lu leer nañ de ndax bu xasee leer rek booba baraatul istihlaal amatut mais day nekk loo xam ne nii junj lay doon luy olof njaay di wax ne junji doy na boroom xel bu ko liir di nga xam ne kii kat ci lii la nara wax ci point yi nangam ak nangam waxam ji donte ne bari na ba jéggi day waaye ci muqaddimaam bi ci ubbeem gi rek ngay xamee ci kii ci lum nara wax lépp ndax daf koy tënk fu tënk boo xam ne tënk bu gàtt lay nekk te junji lay doon moo tax arab di wax ne man xasunat bidaayatuhu xasunat nihaayatuhu ku njëlbeenam rafet rek baba mujjam dina rafet ñu joxe misaal ci baraatul istihlaal ci ñu xoolee comme waxu imru'ul qays bu mu wax ne ci qasidaam bi xam ne lii la ko ubbe qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bi saqti liwa bayna ad-dakhuli fa hawmali qifa nabki min dhikra habibin wa manzilin bi saqti liwa bayna ad-dakhuli fa hawmali dafa mel ni dafa am ñaar ñi muy
wax ak naan leen taxaw leen yéen ñaar ñi jooy ngir fàttaliku soppewe fàttaliku kër ga tamit boo xoolee ci satru bu njëkk bi rek benn satru bi xam ne moom la ubbee dangay xam ne kii xasidaam bi yépp ci lim nara wax mooy lan ci ay fàttaliku ak ci lan ci soppe ak ci ay kër ak jooy ak yi ci aju boo xoolee moom taxawloo na ndax moom dafa mel ni dafa taxaw wax gaay na leen ñi taxaw jooy na jooyloo na te tamit fàttaliku na soppe fàttaliku ay këru soppe ci benn satru bii nii rek xam ne moom la ubbee kon lii lañuy wax baraatul istihlaal ñi jël beneen misaal comme waxu Mutanabbi gannaaw ba nga xamee ne Sayfu Dawla dafa feebaroon benn feebar bu xaw a doy waar ba yàlla may ko wér mu tane ci feebar ba Mutanabbi ñëwee kontaan di ko ndokkeel dafa wax ne almajdu awfiya id awfita wal karaamu wa zaala anka ila aadaika al alamu xoolal wax ji rek ci bayit bu njëkk bi rek dim ci déggee lan tabeek Sayfu Dawla ak tamit keneem ci feebar gi ak teddangam wax ji dafa jéggi dayoo ndax dafa wax ne almajdu awfiya dafa mel ni teddange ci boppam mooy tabe dafa mel ni dafa tene sax yow ba nga tene dafa mel ni ba nga feebare yow Sayfu Dawla tabe ci boppam dafa feebaraale waaye ba nga tene laf tabe tene wala ànd ak yow wazaala anka ila aadaika al alam mel ni daf koy ñaanal ne ko feebar bi yàlla dañ ci yow sax dam ci say noon yi nga xam ne ñu ngi doon ndokk pour nga feebar jóge ba léegi am na Mutanabbi beneen bayit kum doon wax nga xam ne dafa ñëw place am na aajo waaye tudd aajo bi ndax ñaanul waaye lum daf sax moo gën a rëy ci ñaani wa fi nafsi xaajatun wa fiika fatanatun sukuti bayaanun indaha wa xitaabu bakkan bi am na ay aajo te yow mii nag ku muus nga ku yeewu nga ko am expérience nga aajo ma lay tuddal naan la dama am aajo nangam ak nangam sukuti bayaanun indaha wa xitaabu sama néppi rek wax la néppi gi ma néppi rek day leeral sama aajo yi xam nga ñaan gi sax moo dàq ci ñaan yaakaarlu nit ki ne ko may ma nangam Mutanabbi ko yéeme wala ci woy ba léegi beneen misaal ci Abi Tamam ba nga xamee ne Mu'tasim dafa ubbi fee Umariya ba mu ñëwee di ko ndokkeel lan la wax fekk am na gisaankat yi ñi nga xam ne dañoo waxoon ne Umariya nekkut jamono ji leen ko war a ubbi nangam ak nangam wax seeni wax daal mooy gisaanikat yi ak seen wax yi ñu waxoon Mu'tasim ba mujj nag yàlla dogal seen wax yooyu yëpp dara amul ci Mu'tasim mujj ubbi ko Abi Tamam bu ñëwee di ko ndokkeel dafa wax ne as-sayfu asdaqu anba'an min al-kutubi fi haddihi al-hadd bayna al-jiddi wal-la'ibi بيد الصفائح لا سود الصحائف في متونهن جلاء الشك والريب ونخ نانا جازي ci boppam moom moo gën a dëggu sax ci ay xibaar téere yi ndax gisaankat yi lay junj ne gisaankat yi liñ waxoon seen wax ji jaasi yi moo gën a dëggu seen wax ji ndax fi haddihi al hadd mooy nekk na ci ñaw kay jaasi yi li nga xam ne mooy tàqale diggante al jidd ak al laib mooy fo ak dëggu indiwaat bayti ñaareel bi bayt yi waxuma sax bu dul dara lu ngeen jàngale ci asxaarul balaq bari na yoo xam ne daje na ci ñaari bayt yi xam ne nag du leen ko wax xam ngeen ko al kutub al laib hadd safaih sahaif ak yeneen bi kay tëjee nag di ko jeexale mooy misaal bi ni mujj leen indil xam ne lii ku ko tëgg benn mag la dëkk fii ci réew mi mooy Cheikh Ibrahim Niass Baye Niass ci benn téereem bi ñuy wax Tuhfatul Atfal fi haqa'iqil af'al xam ne téere bu ndaw la ci sarfu xam ne képp kuy commencé soo ko jàngee di ci gis njëriñ lu bari ba muy commencé téere bi lan la wax dafa wax ne alhamdulillahi alladi tasarrafa fi fi'alihi wa jalla man qad istafa muhammadan min maadin aw mustaqbili habibahu dhal khulqi wal amri al-ali alayhi ma ta'aqaba as-sukunu wal harakatu khayru ma yakunu min salawati rabbihi alayhi wa alihi wal muntami ilayhi xoolal ci njëlbeeni téere bi
dañ ciy gis fii baraatul istihlaal ndax dafa wax ne alhamdulillahi alladi tasarrafa ci lan la nara taalif mooy ci sarfu nag foofu la fi'l nekk fi'l nag am na fi'l maadi ak mudaari ak amru te tamit masque yi li muy aajo mooy dafa am na lan sukkoon ak xarakaat ak yooyu lépp leeral na ko ci njëlbeen gi ndax dafa wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo def tasarruf ci ay jëfam mooy def ay tasarruf ci jëfam num ko neexee yàlla mi nga xam ne ku màgg la moom mi nga xam ne moo tànn Muhammad mi mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn mu nekk soppeem gënale ko ci ñi nga xam ne dañoo passé woon min maadi gënale ko ci ñi nga xam ne ñëwaguñ mooy aw mustaqbil te yonent mi nga xam ne mooy borom jukki yu rafet yi ndax moom la ko yàlla taggee ci alquran yonent mi nga xam ne moom mooy borom mbir yu kawe yi tudd na ci amru mooy fi'l amr après nag teg ci lum ci teg alayhi ma taaqaba sukuunu wal xarakaatu xayru ma yakunu fekk dal ak yëngatu ko ñu ngi wute wante rek dal di am yëngatu di amaat rek yàlla bu yàlla di deñ di pillu ci yonent xam nga tudd na sukuun tudd na xarak lii mooy li ñu waxoon ci taarif bi mooy da ngay indi baraatul istihlaal da ngay junji li nga nar a wax lépp waaye doo ko def tasriix ndax tey baat yi soo ko xoolee maanaa bi duut ne yow moom daf ci namu naan dafay wax ci fi'lu mudaari wala day wax ci fi'lu amr wala fi'lu maadi wala day wax ci fi'l wala day wax ci sarf yow borom xel yaa koy liir après xam ko kon lii la ñuy wax baraatul istihlaal kon bii moo nekkoon ci ñu darñel darsu ci balaaga ñu ngi koy tëj di ñaan yàlla dafa ñu ci tawfiq jëf di yàlla nangu ko mu sell ñeel ko moom kenn kese ñu ngi ñaan yéen ñëpp ngeen jëriñu ci te jëriñ ci ñeneen yàlla defal ñu ci barke ñu leen di fàttali ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi ñu abonné te ngeen like vidéo yi partage ko mu yaatu seen yeneen xarit yi man ci jëriñu ak seen morom yi kon ñu ngi leen di bàyyee ngeen tànn ban matière lañ ci teg ci luxa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.